yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu رجونا من المولى في خير مدلة
وغزنا به في كل لقد شارك السنبا يا غيمة الله يقينا بمولاه إذا ما تلونا الآن يفوزنا بما اغتاه على خيرنا من سر جالب الحب قهرنا به الأحداث طرا وخادا إلى الأكرم الوهاب بالبعد والقرب تفارقنا الأحداث والبلاء به وأنلنا الخير سفرنا به مما بجاه الذي أمدى عليه صلاة الله بعذاب الحين أفضل العزبان عليه سلام الله وما لا ينال المولى عليه سلام الله مصطفى وما لا ينال المولى لجميع المسائل
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina njabootuk seexuna ahmadul xadim seen buntu seex muhammadul faadal mbàkke kenn ci njaboot gi mooy sëriñ abdul karim moom seex muhammadul faadal mbàkke te njabootam ku baax gi nekk fi te sëriñ seex nekk ci bopp bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba lim yéene lépp suñ borom defal ko ci lu kawe njortam ñu jàpp bisum ñaan boo xam ni dañ koy def at mu jot di ci ñaanalaat dolli ñaan sëriñ abdul karim ak mbooleem njabootu xaadimul Mustafa ga fa ne yëpp ak jullit yëpp di ñaan ci yàlla itam fi ñu bëgg mu àgg fa yëpp yàlla nañ fa àggale lu kawe seen njort kenn ci njaboot gi itam ñoom ñëpp ñu booloo rawatina sëti Seex Muhammadul Faadal Mbàkke bi teew nii nag ci bis bi nga xam ne kenn la ci buntu kër sëriñ Falilu Mbàkke muy kër sëriñ Abdul Karim kon nag kenn ci sëriñ la ñu jox kàddu rek muy sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Modou Moustapha Falilu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wala Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sabiran wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki xarit yi wala de ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nag ñu ngi ko jëmee ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy suñ jawrin ci daayira bi jot daayira Cheikh Ahmad Cheikh Fadal te ji nañu defoon benn délégation ñëw ànd koog moom ci bis bi nga xam ne suñ bisa ndax bisu suñ waajur la kon bis bi ñoo ko bokk moo tax ñu tànn délégation boobu ñëw jaajëfal ko ci delloo ko jukkal taxawaay bi mu taxaw nag jiite ñu te du son lépp moo tax ñu ñëw fi di ko sargal si ndax suñ bopp lañ koy defal si Abdul Karim nag kenn ku ne xam na ko ci mbaaxam te gis nañ ne taxawaayam ci daayira bi nga xam ne moom lañ samp te moo ko sosoon kon suñ taxawaay ci bis boobu war naa woon a weesu fii sax ci mbooloo waaye nag jotale gi moo bari ba tax mu toll nii waaye ñëw tam doy nañ sëkk ndax kenn ku ci ne bu ñëwoon rek mu doy ndax yéen lañ indaale ak pas-pas ak ñaan rek ñu ànd koog moom kon nag ñu ngi koy sant baax di ko gërëm te di ko wax lañ ko doon wax rek suñ kilifa la ci ñaari wet yëpp kon nag lépp lu mu ne tey ak suba ak ëllëg danañ ci ànd ak moom ndax ni mu mel nii ko ci topp doo ko defal dara doo ko waxal dara ndax mi ngi nii ànd ak ñun maasee ak ñun mel na suñuy morom te mënuñoo jur kon nag sëñ Cheikh daayira bi nee na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom tam ak Cheikh Modou Fadal ñaan yi ñu ñaanal sëriñ bi mu jot ci bar sàq gam nekk yow tam yàlla yàggal la fi nga yàgg taxawee njaboot gi taxawee lii tam ci bekk Cheikh Modou Fadal sa jikko rafet na sa jëf rafet na sa lépp rafet na kon nag ñu ngi koy ànd ak yow tey ak ëllëg yàlla yàggal la fi ci bekk Cheikhul Khadim ni sama bokk yi ma bokkal sëñ Tuubaa
di njabootu sëñ Fallou maa ngi leen di leen sant leen gërëm di ñuy njabootu sëñ Fallou gi fi teewoon mooy ay doomam ak ñun ñii fi teew ñëpp ñu leen sant leen gërëm ku teew ak ku teewul ndax ku teewul ko ne xam nga am na teq-teq waaye bis mi ñëpp a ko bokk ndax bisu sëñ Abdou Karim waaye bisu sëñ Fallou te bisu sëñ Touba la kon nag bis bi amee ñu jégal leen ko ak ñoo xam ne yëguñ ko jikki ci dafa sedd suñu xol guyi te bu mosaan wootee itam yéen ñëpp ngeen bàyyi seen yitte ñëw fi ñeen ci barkeb sëñ Touba loolu yàgg lool rek ba kenn ku ne ku fi jógee ku nekk la nga bëgg yàlla na ko yàlla defal ndax yàlla mën na ko sëñ Touba suñu sëriñ mën na ko sëñ Fallou rawatina sëñ Fallou mi nga xam ne mooy suñu wasila moo ñu boole ci sëñ Touba kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñaan mboolem ku fi li ma waxoon léegi mboolem ku fi dikk rek wala nga am yéene dikk fi yàlla na yàlla fay lu koy suñ jort dañoo mënut a wax nag waaye suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax ndax woote say bokk wuy si la loolu dafa am solo lool te bu ñu wootee kenn ku nekk bàyyi la nga doon def dikk ngir ak bokk ndax dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo kenn mënut a bàyyi kenn kon nag lii dafa am solo lool yàlla na yàgg lool te lii fi ñaan alxuraan ji ñu wàcce ko ci dëkk bi ak xasida yi sëñ Tuubaa yi ak salaatu ala nabi yi yàlla na dem këpp ci njaboot sëñ Fallu ga fa nekk ñoom ñëpp këpp ci waat suñ kaw ñu ko doon def itam ak ku amoon yéene ji wala nga fekk ko ci barkeb sëñ Tuubaa ndax alxuraan képp lañ am ak xasida te loolu lépp mi ngi foon bi gone yi fi lañ toog ba ay minuit jàng alxuraan ju bari ak xasida yi def salaatu ala nabi tey jii alxuraan jaa ngi nii kon nag sant nañ baax waaye sant rek mënu maa weesul sant daal jërë ngeen jëf yàlla na gudd fa yàlla na fan yu gudd ànd ak wér kenn ku nekk la nga bëgg yaa ko xam fas ko ci xol yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barkeb Sëriñ Tuubaa man daal fa ma nekkoon rek laa nekk du ma toxoo fa ma la ma xamoon itam laay xam dara mënu maa soppi itam doxin may dox rek laay dox kon nag maa ngi sant yàlla ci loolu ndax fi ma féetale woon te muy kër Sëñ Abdou Lahad fa laa jëlee jooju jikko ba tax na bari naa loo xam ne li mën a ànd sikki ci man ndax la may bëgg ak di ko wax jamono ji demeetul noonu waaw loolu nag maa ngi sant yàlla itam ndax dëgg moom bu njëkkul te mooy mujj te man dëgg laa gëm goma ay laxasal wala wax lii wax lee xaw ma ko man benn baat rek laa xam muy dëgg rek kon nag loolee moom mooy sama dund waaw kon nag maa ngi sant ñëpp daal dama mënut a wax maa ngi sant suñu baay bee sëñ Baara Mbakke mais fi la yendu ak sëñ Gédé bu soog ñoom ñëpp fi lañ yendu di mbokk yëpp sëñ Murtala ñoom ñëpp sëñ Abi boog sëñ Xabaar ñoom ñëpp fi lañ yendu ak sama bokk yii xam ñooy ànd duñ tàggoo ñëpp a ngi fi ak bokki taalibe yi ak sant nañ daal gërëm nañ ñëpp daal góor a jigéen mag a ndaw jigéen ñi taxaw nañ ci taalibe yi taxaw nañ ci ñëpp taxaw nañ ci boobu bi sotti ñaan yàlla jëmee korom rek yàlla ma ñu fan gudd ak wér ñun ñëpp ba at mu jot ñu gën ko mën jërë ngeen jëf yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu